yan taarix ak xadis nga def ci lii. waaw téere bi dañ ko tuddee Muhammad ngeen ji mbindeef ndax ku ne xam ne ni ngeen ji mbindeef moom pour ñu détaillé tur bi rek doo ko ñëw ci biir téere bi ku ne xam ne ni ngeen ji mbindeef bu ñu ko waxee xel yëpp day dem ci yenent bi te jàpp naa ne ab jullit bu pas-pasam wér du sikki sàkk loolu ndax barki dem maa ngi koy wax ci benn émission bu ñu xoolee misaan yi nga xam ne ci la ñuy natt ci nit ki fu mu war a génnee misaan yooyu yëpp yenent bi moo ci raw inna akramakum inda allahi atqaakum innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama yàlla nee na ñu gën a tedd ci yéen gën a nekk ay noble ci yéen mooy ñi gën a ragal yàlla te jàpp naa ni képp ku yeewoo ci kaw suuf yeneen bi la ëpp taqwallah yàlla it waxaat na ñi gën a toroxlul yàlla gën ko ragal mooy ñi ko xam kon borom xam-xam bu ñëwee ci yeneen bi foofu lay gaare yeneen bi moo ëpp ñëpp xam-xam kon kooku moo ñu gën fépp moo tax ñu tuddee ko ngeen ji mbindeef te it bokk na ci li nit ki di gënee nit ki ay jikko yu sell ak yu rafet wa innaka la ala xuluqin azim li suñu borom moo ñu ko wax ci yeneen bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ñu tuddee téere bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ngeen ji mbindeef ñu ne taarix ak xadis lu waral ñu indi taarix taarix boo seetee moo gën a yaatu xadis moo gën a yaatu siira dañuy faral di wax ni ba ci ulama yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu xam-xam ci wàllum diine dañ lay faral di wax bu dee wax nañ siira lu jëm ci yenent bi ci diine lu jëm ci yenent bi lañ ci jublu bu ñu waxee taarix nag mun na ëmbaale yeneen axbaar yoo xam ne ay axbaar maadiya la ay mbir yoo xam ne yu weesu la woon waaye tamit siira boo seetee day xaw a tënku buñ lay laaj sa CV sax dañ lay naan sa siira zaatiya lañ soxla maanaam loo xam ne xëy na ci sa jëmm ji rek lay aju téere bi nag comme que ci biir téere bi da nga ciy fekk ay mbir yoo xam ne non seulement ci dund yenent bi lay wax waaye tamit di nga ci gis yenent bi mu daan jëflante ak ñi nga xam ne nekkuñu woon ay jullit di nga ci fekk tamit ay taarixu saxaaba yoo xam ne yenent moo leen yónnoon ci yeneen barab léegi loolu yëpp boo ko ëmbee da ci am loo xam ne barki dem maa ngi koy wax da ngay liir téere ba toll foo xam ne sax xëy na doo gis turu yenent bi waaye nag li ngay liir day am alaaka maanaam day am benn rapport benn relation ak dund yenent bi léegi partie yooyu moom lañ tuddee taarix lii wax ci yenent bi ñu tuddee ko siira waaye nag dafa dugalante moo tax ba ñu defee fii nii Muhammad ngeen jimin def taarix ak xadis boo xoolee ci biir xët yi dañ lay bindal fii téere bi ngeen jimin def siira ak xadis comme ça nga xam ne ñaari mbir yëpp dajale nañ ko ci téere bi am na siira am na taarix kon loolu moo waral ñu wax Muhammad ngeen jimin def taarix ak xadis yi nag boo gisee ñu indi ko téere bi yemul ci histoire donc waaye xët yi mujj yi dañ cee indi 50 xadis ndax xadis yi sax ëpp na 50 313 xadis lañ tànnoon waaye téere bi comme que bañ koy bind bañ demee ba toll ci 200 page 250 dañoo gis ni xët yi commencé naa bëri ndax ñuy faral di gëstu ci mbindum wolof sax dañuy faral di wax ni gisaguñ ci téere yi nga xam ne ñooy bind ci wolof rawatina ci yeneen bi téere bu am xët yi ñu toll léegi nag ñu ne buñ ci naree def 313 xadis xëy na téere bi dina ëpp fii te su boobaa tam mu nekk ñaari tom te amaan na xëy na dina jafe ci ñenn ñi pour ñu mun ko lire ba mu jeexal ci benn diir bi ñu ne léegi nañ segg xadis yi wàññi ko ba mu des juróom fukk xadis yooyu comme que dañuy yëngu ci mbind ñu defal ko téere à part boo xam ne fiqul xadis lay doon ay xadis yoo xam ne day wax ci njënd ak njaay xadis yoo xam ne day wax ci jaamu yàlla xadis yoo xam ne day wax ci sëy xadis yoo xam ne day wax ci muamalaat ak ibaadaat daal ci tënk loolu moo tax ñu indi 50 xadis yi ci biir téere bi nga xam ne boo liiree histoire yeneen bi ba jëlee ci lu gànjaru jëlee ci ay njureef tukkee ci jëm ci sa jëmm ji nga xam ne boo ko royee di nga texe fii ak fañ jëm ginnaaw loolu it nga jàng xadis yeneen bi ay waxam xadis yi ñu seggee ko ci téere yi nga xam ne moom la ñuy wax sihaahu sitta wala nga ne sihaahu tis'a ci ahlu sunna nga xam ne téere yi nga xam ne ñoom la ñuy référé wu ci wàllum xadis bokk ci waa masaajiru ahlu sunna yi ñu segg fa juróom fukki xadis indi ko ci xët yi mujj yi boo jàngee histoire yeneen bi ba mokkal ko nga mokkal ay xadisam ndax tey seetlu nañ ci jamono néew na ñoo xam ne amaan na boo génnoon fii ci mbedd mi dab ñaari junit ba ñett ba ñeent laaj leen ndax mokkal nañ fukki xadis yeneen bi xëy na lu jafe lay doon te it nag ñu ci bëri lu leen gàllankoor mooy ñàkk jekku arab léegi nag ñu indi xadis yi ci arab ci kaw firi wolof bi ci suuf noonu lañ toppalante xët yi ba xadis juróom fukki xadis yi daal di mot waaye xët yi gën a bëri moom nga xam ne lu ko dalee page numéro 1 ba 250 lépp ci histoire yeneen bi lay wax lii daal luñ ci jublu mooy nit ñi xam histoire yeneen bi ba noppi xamit ay waxam maanaam njàngaleem kon téere bi mun nga ne jaar-jaar la ak jàngale yeneen bi alayhi salaatu wasalaam yéen xadis lañ ci mën a jàpp waa bokk na ci xadis yi ma ci indi mooy yeneen bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax ni képp koo xam ne jiite na maanaam képp koo xam ne suñu borom dogal na nga jiite ay nit bul rëy rëylu seen kaw te li ñu faral di seetlu mooy loolu yeneen bi alayhi salaatu wasalaam daf koo dund ndax boo seetee barki dama ci nettali benn histoire bokk na ci jikko yeneen bi mooy attawaadu maanaam daf doon toroxlu malgré li ko yàlla may ci ay ngëneel ak ay daraja yëpp daawutoon wane maanaam li mu ëppalee jullit ñi ak li mu ëppalee nit ñi daawu leen ko woon maanaam dafa modeste woon benn bés dafa am benn waay bu tudd Adi ci chrétien yi la bokkoon bu mu déggee islam di tasaaroo dafa bàyyee ko fi mu dëkk dem Saam ci histoire bu xaw a gudd ñu tënk ko rek waaye moom ginnaaw ba mu demee ba xam ne mbir mi kat pexe amut ndax moom bëgguloon dugg ci diine ji ndax amoon na cër ci diine ji mu nekkoon ñu koy wax Adi ibn Xaatam mu ne yeneen bi daal boo moytul buur la te pour ma xam ne buur la buy naxe foog ma dem ci moom
am ni ma jëflante ak moom maanaam xool ay mbiram ba mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko yonent bi ñu sëkk aw waxtaan yonent bi ne ko nañ dem kër ga nee na ba ñuy dem yonent bi dajak benn màggat bi ne ko yow yonent bi dama laa soxla mu daal di taxaw yonent bi daal di taxaw wax ak màggat bi jox ko temps déglu ko màggat boo xam ne xëy na bu doon ñenn ci ñun ne duñ ko jox yitte googu moom at yi ci boppam mu ne kii du buur ndax buur yi amuñu jot di def lii amuñ tawaadu bi ñu toll mu noté bañ demee ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi jël wisaada bi jox ko ne ko toogal fii yonent bi moom daal di ràcc toog ci suuf loolu tamit nekk li ko marqué waat trop mu ne kii du buur ndax buur yi amuñu oyofte gi ñu toll yaa ngi dégg léegi nag loolu bokk na ci li ko convaincre ba mu dugg ci l'islam ak yeneen mbir yoo xam ne yonent bi wax na ko pour ñu bañ a guddal nga sentir foofu yonent bi alayhi salaatu wasalaam njiit la malgré li muy nekk njiit yëpp waaye teewul mu ngi def benn mu daaraat diggante moom ak ñi ñuy dundal beneen bi bokk na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir oyofteem nekk na ci digg saxaaba yi benn arab yi bàyyi ko fële ñëw poñe ko xëcc ci yërëm ci ginnaaw ne ko yow Muhammad jox ma ci alal ji ndax du sa alal du sa alalu baay yonent bi nekk ci digg saxaaba yoo xam ne bakkan yonent bi moo leen gënal seeni bakkan nga ñëw def ko loolu waaye yonent bi def koo gestu muuñ ne saxaaba yi waajalal leen ko ay xéwal yoo xam ne moom lay yóbbaale buy dem ñu daal di sëfal ko ñaari sëfa gileem jox ko mu dem te mënoon na ko te waxuma la moom yonent bi rek waaye saxaaba yi su mënoon nañu jëflante ak waa ji imagine loolu boo ko defoon kenn ci suñu buuru aduna yi tey nga gis xeetu jikko yooyu boo ko dajalee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam foo natt gànjaru gi ak njëriñ li rek weesu na ko beneen bi damay faral di wax ni ñun ay jullit lañ keneen ku ñu jël di ko roy ku doon roy yonent bi lu ci mel ni maam si Ahmad Bamba wala maam si Alhaji Malick ab jullit bu ñu la laajee kuy sa roy waaye kuy sa idole nga tudd keneen ku dul yonent bi échec nga xanaa nga tudd koo xam ne yonent bi la doon roy léegi naka lañ fiy bàyyi yonent bi di roy yeneen mbir man damay faral di wax ni suñu séminaire yeeg suñu conseil de ministre yi ñu faral di def nga gis ay jullit daje yenn saa ay problème am ñuy trouver xàll di trouver solution ñu toog fa mun faa waxtaan ba jeexal kenn du yëkkati xadis kenn du nettali dund yonent bi loolu échec la ci ay jullit mel ni yéen da ngeen am yeneen modèle ak yeneen royuwaay yu bokkut ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam man loolu gëwuma ko moo tax jàpp naa ne te loolu yëpp lu ñu gàllankoor rek mooy ñàkk xam suñu yonent bëri nag borom xam-xam boo fii gis di ko nawloo moo xam ci beneen diina la nekk moo xam ci beneen anam lay yëngu la ngay soxla ci moom ba nawloo ko ba di ko roy mu ngi ci sa dundub yonent yaa ko royul te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la ñu royloo te moom la suñu borom waxee boo leen ko toppee rek jub wa in tuti'uhu tahtadu yonent mooy seule personne bi nga xam ne boo ko toppee ni muy dundee doo mës a tàbbi ci li nga xam ne mooy guuta ndax lépp lu ñuy soxla te it nag dafa matale yenn saa nga roy nit ci barab boo xam ne xëy na boo àggee ci beneen barab wala ci beneen anam li ngay roy doo ko soxla ci moom yéen itam dundam dafa complet bu dee imam nga bu dee président nga bu dee général nga bu dee jaaykat nga bu dee borom kër ga yëpp daje na ci yonent bi ndax yooyu yëpp yonent bi dund na ko kon nag mat na ab royuwaay kon xam naa ñu yemal foofu laa ñoo xaabaa jàngalkat dafa bëri wax sax ñëw ci Cheikh noonu wax ci livre bi nga xamante ne moom la Seydina Aliou Bari bind voilà nga wax ci taarix ak xadis donc taarix yi wax nga ko nee nga mu ñu ci defee xadis yi taarix yi tamit lan la inshallah yooyu ñu ci mën a jàpp soxna Fatou di ndokkeel mbokk mi ak téere Cheikh Barham Diop moom nga xam ne wax dëgg yàlla dañ koy doon faral di teewlu bu bëree bay mu ngi yokk te li mu wax ci sa Ibrahim loolu moo am sa Ibrahima waxoon na fa in tasaluni an sayyidi wa habibi fa taaha habibullahi mal ghayru ma warma waxoon na tamit fa man rama darki fi siyaq nabiyina faqad rama amran mustahalan wa muharrama kon kii fonkoon na yonent bi am na fi mu ko tegoon koo xam ne sax nee na boo leen ma foto woon ci zahir yonent bi ngeen di gis kon kooku xam nga ni dundam jeexal na ko ci dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp ku wuyoo taalibeem wala nga nekk ci Sénégal te ku ne xam ne gis nañu woote bi nga xam ne moom la def ci plan international bi ak ni mu yaatalee damay faral dégg mbokk yi naan Baye yaatal na tariqa Tidiane ba ci plan international man damay naan Baye du tariqa Tidiane la yaatal waaye islam la yaatal wax dëgg yàlla ndax tey boo demee Nigéria Ghana ba ci yeneen dëkk yi li fa Cheikh Ibrahim liggéey foo ko natt ci ak njëriñ rek weesu na ko kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci loolu soxna Fatou bu dee taarix moom damay faral di wax ni xam nga histoire yonent bi dafa am alaaka dafa am benn rapport bu fort bu mu am ci suñu dund ak suñu jaamu yàlla mos naa wax benn mbokk booy jàng taarixu yonent bi boo ci góorgóorloo mën nga jaare ci taarix bi ba nekk muhaddis wala nga nekk faqih te sax doo ko yëg doo ko bàyyi xel mu ne ma lu tax ma ne ko dafa bëri ayat alquran ba tax na ba ñuy bind téere bi ba ñuy lim masaadir maanaam source yi nga xam ne ci lañ dellu suñu source bu njëkk mooy alquran ndax alquran bëri na loo xam ne yaxal na ko ci dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam bal sax am na ay saar yoo xam ne boo ko jàngoon settantal ko rek dangay gis xare yi nga xam ne moom la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon xare nan la ko alquran doon leeralee boo jàngee suratul anfal di nga gis xare ni muy leeralee ci xare badar nga jàng tawba nga gis ni muy leeralee ci xare tabuk nga jàng suratul ali imran nga xool ni muy leeralee ci uhud ak hunayn ak yi ñu demee kon da ngay gis ni alquran rek
boo ko déggee dëgg-dëgg ni mu waree rek di nga ci foree lu baree bari ci dund yonent bi lu tax ma ne taarix dafa am rapport bu rëy ak suñu dund suñu jëflante ak suñu jaamu yàlla mooy tey booy gëstu taarix yow mi nga xam ne ak imaam nga di nga xam ni ngay doxalee sak imaama ndax yonent bi nekkoon na ak imaam waaye tamit boo gëstoo taarix yow mi nga xam ne da ngaa jiite aw nit ñi nga jiite am ay jullit am ay yéefar ndax islam tolloon na foo xam ne moom moo dominé woon ci adduna bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jëflante ak ay ñi nga xam ne sax bokkul ak ñoom diine waaye it boo jàngee taarixu yonent bi nga nekk ab juge di nga xam ab juge naka la war a doxalee ndax souvent nit ki buy atte ñi nga xam ne ñoo bokk pas-pas atte boobu mën na yomb waaye yonent bi atte na ba atte ñoo xam ne sax bokkul ak ñoom pas-pas ñaata yoon la ay yahud ñëw ci moom mu leen di atte di tàkkal seen mbir nasaraanu najraani bañ ñëwee wax ak yonent bi ba àgg ci mu baax la war a giñ ak yooyu ci essa bu gudd pour tënk rek bañ noppee dafa ne dañ ko ne am na ay xëccoo yu dox suñu diggante ci wàllum alal ñu bëggoon nga yebal ci ñun koo xam ne dina atte suñu diggante pourtant ñooñu jamono jooju ay nasaraan lay ñu ngi ñëw di discuter ak yonent bi yonent bi ci la yebal ci ñoom ku ñuy wax aminu hazil umma di abi obayd amir ibnul jarrah ibn abdullah ibnul jarrah yonent bi yebal sahaabam ci moom ci ñooñu mu atte leen al-Ghamidiyya nga xam ne ci juif yi la bokkoon dafa njaaloo woon ba mu ñëwee yonent bi alayhi salaatu wasalaam def koo atte te kon kooku dafa matale maanaam yonent bi bu mun naa ne dafa parfait ci côté yëpp léegi nag yow nga xam ne ab juge nga da ngay atte boo gëstoo ni yonent bi daan doxalee di nga xam lu bëree bëri ni nga war a attale sa doxalin barki de maa ngi koy wax nee naa mais bu ñu nekkee ci réew moo xam ne attewuñ islam mais war nañ mën a gëstu taarix yonent bi ba xattaa yow mi nga xam ne juge nga te nga nekk jullit ndax lu jiitu ngay nekk juge dafa am pas-pas bu jiitu ci yow dafa am loo judduwaale ëpp ci suñu juge yi fii ay musulman lañ mais bu ñu atte woowul ci état islamique mais war nga gëstu taarix yonent bi nga foree ci ay maalumaat yoo xam ne boo taxawee di atte di nga am taqwallah bu jiitu ci yow kon ci wàllu justice muy juge yeeg avocat yeeg magistrat yëpp bu ñu ñëwee sukkandiku ci lii daal bu ñu ñëwee ci yonent bi amul dara loo xam ne maa farratnaa fil kitaab min shay suñu borom moo ko wax bàyyiwuma ci téere bi dara loolu dafa daje ci dund yonent bi xam nga islam yàlla dafa yónni yonent bi ci xeet ci nit ñëpp maanaam diine yu njëkk yi dafa am ci xeet yi ñu leen doon yónni am ci gox yi ñu leen doon yónni suñu borom yónni yonent bi ci mbooleem ñi nga xam ne ay doomu aadama lañ te nekk ci kaw suuf kon kooku naka lay sàgganee lenn loo xam ne doomu aadama dina ko soxla amul ci lislaam damay faral di wax ni barki dem maa ngi koy wax maa ngi naan yenn saay sax ay jullit dañuy am problème bu ñu waxee état islamique ñun ni ñu koy déggee sax baaxul man leen xanaa xamoo leen état islamique prévoir na ay mbir yoo xam ne sax nekkuñu ay jullit ngeen yaakaar ne ñun tey bu ñu fi doon doxal charia ngeen yaakaar ne chrétiens yi fi nekk dañuy dund gu metti maa ngi koy wàcc ci yàlla ci la ñuy gën a dund gu neex ndax islam prévoir na loolu juif yi noonu ñi nga xam ne sax ay majuus lañ ak ñi nga xam ne gëmuñu dara nee nañ yéeyaay gëmuñu dara ndax nit mënta ñàkk bañ a gëm dara ngëm-ngëm yàlla moo ko moo ñaal ak doomu aadama gis nga mën nga toog fi ne gëwma sëriñ diw gëwma tarixa li gëwma islam gëwma christianisme mais au fond am na loo gëm yàlla moo bindee noonu doomu aadama mënut a ñàkk lu mu gëm léegi koo xam ne sax nee na gëmul dara islam prévoir na li nga xam ne noonu la war a dundee ak moom kon état islamique ku ko xamul rek ak orientaliste yi nga xam ne mustasriqoon yi nga xam ne diaboliser nañ ko ba ci baatu jihad gis nga ni ñu ko diaboliser te buñ la waxee jihadiste nga automatiquement yow li ngay njëkk a xalaat mooy lu bon lañ la tuumaal te pourtant or que demeewul noonu jihad Sëriñ Tuubaa waxoon na inni ujahidu bil ulum wa bit tuqa bañ ko waxee yow jihadiste nga nee na damay jihad waaye ci xam-xam laay jihaate jihaatu damm bu ko laajee dañ koy def waaye dafa am anam bi mu koy laajee ndax foog julli ñi am amir foog ñu tënku ci sariya dafa am mbir yu bëree bëri yoo xam ne islam mënut a nekk diina joo xam ne di fi war a nekk la beneen diina di fi ñëwaat wa man yabtaghi ghayra al islam diina falan yuqbala minhu yàlla moo ko wax ku jël beneen diina bu dul islam kenn du la nangul léegi naka la islam di nekkee fii nekk diina joo xam ne dañoo war a ànd ak moom suñu giirub dund islam di échec ci yenn mbir yi déedéet ñun ñoo attewul islam ñoo mosul islam maanaam par exemple meurtre yi faral di am solution bu ne ak xalaat bu ne ñu ngi koy wax mais est-ce que boobu ba tey mës nañ utiliser benn atte ñu istinbaate ko maanaam ñu génne ko ci alquran ne nañ essayé atte bi damay faral di wax ne nañ essayé atte islam atte boobu lan la bu ñu essayé atte islam te doxul xam nga dañuy faral naan ku rey nañ la rey islam waxul ku rey nañ la rey islam waxul ku rey nañ la rey ku rey te tay ko ku rey te tey ko ku rey te tey ko moo tax ma ne ba léegi ñun dégguñu suñu diine ku rey te tey ko ñu rey la ku rey te tey ko dañ laa war a rey man qatala nafsan muta'ammidan waaye nag kantaa nekk fii naan islam bu ñu ko defee su boobaa mën nañu rey ay nit ci ay erreur déedéet islam moom day ñëw rek di juger aveuglement nii du xool islam doxeewul noonu yeneen bi bu ñu musaana tuumaal nit ki sax dafa njaaloo gis nga seede yi mu ci teg ñeenti seede wala mu iqraar ko ci boppam maanaam mu saxal ko ay mbir la yoo xam ne yu sévère la yoo xam ne islam organisé na ko léegi nag jullit yi nga xam ne xëy na gëstuwuñ seen diine ñooy wër rek di wax loo xam ne amaan na sax buñ delloo ci téere duñu fekk ne mbir mi noonu la demee kon islam mënut a nekk di ànd ak ñun suñu giirub dund ñi am ay problème yoo xam ne islam da ci am solution su boobaa diine gi du mat ñun ñoo xamul suñu diine ñun ñoo gëstuwul suñu diine léegi nag loolu moo tax ma ne ñàkk gëstu yonent bi ak ñàkk xam dundam moo tax mbir yu bëree bëri réer ñu taarix nag moo gisee ba léegi pour ñu delluwaat ci njëriñ yi nekk ci gëstu taarix yonent bi
mooy mën nga bañ a jàng fiq mën nga ci bañ a géeju nga am problème mu naka la yonent bi daan séddale ay ayam ci ay soxnaam amoo xadis boo jàng déggoo alquran demal nga gëstu taarix yonent bi duñ ko gis xam nan la yonent bi doon séddale ay ayam am nga problème mu ku bokkul ak yonent bi diine nan la ko yonent bi doon attee demal nga gëstu taarix yonent bi comme que jotewoo téere yéene demal nga gëstu taarix yonent bi am nga problème yonent bi jàkkaarloo la ak ay soldats yoo xam ne ñoom ñoo ëpp moom ñi mu jàkkaarlool te mu war a ànd ak ñoom xeex ban xal ban solution la tegoon am nga problème tolloon nañ ci jamonoy bekkoor ñu war a dem guerre amul gis nga ci côté économique ci côté yëpp yonent bi nekkoon na politicien boo xam ne da doon wax ak ñoo xam ne bokkul ak ñoom diine war leen convaincre ñii ci anam bii la jaar ak ñoom ñii ci anam bii la jaar ak ñoom ba mu ñëwee Médina fekk fa ay juif yoo xam ne ñoom ak waa Yasrib dañoo yàgg lool nekk ay wëllëre mais est-ce que dafa ñëw rek jël ay armes xeex ak ñoom dafa am ay mbir ay sart yi mu tëral ñu waxtaan ci ñoom ba dëppoo ci mu ne fekk yéen a ngi respecté sart yi ñun jullit ñi duñu jéggi dayoom ak lu ñu gën ëpp ci ko ci biir Médina duñ mës a gottee seen i àq mu dund ak ay juif biir Médina ba keroog li ci mel ni waa Banu Nadir ba keroog ñi xotti sart yi nga xam ne wala ñi jéggi sart yi nga xam ne sartalante woon la ni respecté wuñ ko ci la yonent bi commencé dal seen kaw te ba muy dal seen kaw dafa am lu jiitu muy dal seen kaw kon yonent bi musul islam amul problème boo xam ne islam amul solution li fi nekk mooy yow jullit bi yaa koy xam wala nga ñàkk koo xam waaye islam amul problème buy tegu ci kaw suuf boo xam ne solution bi nawul ci islam rawatina ci dund yeneen yëpp ngi ci macha allah kon ku ko bëgg a gën a xam rek na wut livre bi di gën di mindeef donc bu Seydina Aliou Barry taarix ak xadis di la jaajëfal bu baax rek Seydina Aliou Barry macha allah ñu ngi lay delloo jaajëfal bu baax a baax a baax di sant di gërëm bu baax ci teewaay bi ci taxawaay bi ak ci invitation bi jërëjëf nuñ leen ko waxee woon tamit dañuy